seetaan nañ bii de. waaw ak bi ci toog dinaa la ñaari yëpp andi ko foofu laa yem. wax ji nag mën naa bëri waaye ku wér xam sa bopp. wax ji mën naa bëri waaye ku wér xam sa bopp. gis boobu. xoolal kii fii fooy ci laam nee naa la c'est la première fois bii mooy premier combat bu ñu foo. génn man du ma ci. non dama ne day wax bay saaga parce que dafa am yoo xamante ne dama ne. nañu bàyyi yooyu. gis nga ay domaine de micro wala ay genre sur internet. wala ay whatsapp wala ay genre yooyu. bu ñu ko defar ngir jàppalante yu sori. ah moom a jaar dañ koy defar ngir leneen loo xamante ne lu taaru lu baax la. mooy li siy jóg wéere moom laa dëgg. nit ku nekk lépp lay wax da nga koy wax ba rafetal. ëllëg dañ ciy jóge ñun ñëpp man moom ci àdduna dara du ma jaral ma taxaw di kii nit ko wax doo xamante nag suñu l'essentiel yàlla may nañu ndam ñu di sant yàlla baax mais nag semaine bi ñu ñëw dañuy dem préparé ji. mais façon bëre bi bëre ak Balla Gaye ay bett parce que sa diggante yaa dara bett comme yaa dara jaaxal non giri bi giri dama ne mën a bëre Balla Gaye yow loo jaaxal non bu ma ci bëre xeex bi la xeex bi mu ko nan la lay bette dépassé xeex bi bu bëri lamb ci xeex tam ba ci la jeex kon bu ñëwaatee lii kay doon lépp posé une question yoo xamante day gën a gudd du dégg waaw tas mbaat la rek mais ñoom ñaar kenn ku nekk jël na coup ba kaw foofu kaw bi mu amee tamit lan nga yëg en tant que sa frère li ma ci gën a neex mooy waaw jël na coup bëri na ñoom ñaar bëri dóor la ñu wax nag lii moo tax ñu ne bëri dóor waa léegi nag dañ leen wax ne poids lourd yi benn poids lourd daanu ko fi ba jaaxaan waa tey jaaxaan nag c'est la première fois mu def ah waxuma photo waay sant nañ yàlla baax a baax a baax di encouragé Gris Bordeaux di encouragé moom dara kam ndax buru dara ba dara sax dañuy daje ci ay milieux yoo xamante ni surtout nañ teraanga dafa am loo xamante ni dama ko mos a defal te lu ma fàtte mu sama mos a ànd ak samay xarit ñu dem ba radio ñu jël si yóbbu ñu ci benn hôtel bi ñuy nekk jour boobu moo ñu jox ñu lekk moo ñu jox ñu naan solo yaa ngi dégg bu bëri jotee nag dañuy bëri tant ma ko ngir dara nag mais dama wax nit ku baax la ñu ngi naan Gris tamit nit ku baax la ñu ngi leen di encouragé ñu làmb la bu jeexee jeex na dara du ñaaw suñu diggante ak ñoom ak yeneen adversaire xaw ma nag keneen ku ñaawal suñu diggante ak ñoom mais wéetoon ngeen combat bi tamit gisu leen Père Balla gisu leen Père Double Less wéetaay bi naka ngeen ko doon dundee xanaa jéem a gis yàlla rek wéetoon ñu loolu da nga fi nekk dañu waxante dëgg loo xam ne mënoo ci dara yaa ci ñaanal leen fañ nekk ump nañu ar yow mii jàngar xuraan sax fa sa ñaanu ma ko yàlla fa sa waajur nekk te gisoo ko dinañ ump ndax yaa ngi sa njàkkare ndax ma nga ci jàmm wala nekk ci jàmm waaye yàlla na ñëpp am jàmm mais jiitu ñëpp yàlla leen yàlla yërëm te xaar leen ñu tëdd hôpital aussi yàlla yëkkati leen ci affaire yi ginnaaw yàlla nañ ci affaire yi di ñaan yàlla aussi Sénégal yàlla tàpp suñu xol yi ñu leen ndax adduna moom mooy loolu waaw Balla combat bi ngi ñëw mu am ndam 13 mars 13 mars Gàkku doo yem yow Reug Reug moo des Reug Reug 13 mars Reug Reug moo des le février bi nañu xaar Reug Reug moo des Omar mooy bëre février 13 mars waaw man kan la 13 mars kii bëre 13 mars Reug Reug Sa Thiès le 23 le 23 mars le 23 laa ay bis boobu fii